غاينا سنت شيخ سالم محمد تقين عن خير وصحبه وسلم تسليما يا رحمن يا رحيم ربي بما يسرع اللسان قد فجاء بجاه عبد لمن لله قد لجها ربي بما يسره اللسان قد فجها بجاه عبد لمن لله قد لجها حمدي لرب كريم لا شريك له وصدري اليوم نورا ساتئا ملها محمد صلوات الله في أبد اللي في اسمه كل به كلها أده إلى الذي أمت موائبه لجملة الخلق ما يختار من برها ناجيت جل عهواما وكرمني تكريم هاد وكلني من لخ برها رحمن هب لي جميع الخلق رحمة من يغني عن السر من قرآنه قرها هن أمة المصطفى عن كل مفسدة وترأم الخلق يا من جدهم بدها يا مالك الملك يا من جل عن خود ارحم جميع الورى يا عاديا ردها ما أوت ما خذناها قلب من ضرر بجاه عبد لمن لله قلجها بسم الله الرحمن baarakallah jërëjëf sëñ Ndongo ci xasida gu am solo googu te itam Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu anhu bind ko waaye itam Cheikh Saliou Mbacké radiyallahu anhu fonkoon ko lool daa ko ñaanee lu bëree xasida gu am solo la waaye itam nekk na xasida goo xam ne nii xasida gu bëri njëriñ la gis nga damay wax ne xasida goo sax tey jii boo doon tukki soo doon tukki tey jii di ko jàng day jàpp na la sax yoon dem na ba ci moom xasida googu muy rabbi bi ma yasro azizana xat bi jaay abda liman li lay xat la ja bam jeex su fekkoon ne day dangaa jàpp yoon ngir bëgg tukki ndeysaan nga taxaw ci yoon mu mel ni oto dalaa jafe lool su boobaa boo koy jàng sax insha allah rabbi sa borom subhanahu wa taala day jàppandal loolu yóbbu loolu ñu bàyyi ko xel bu baax a baax te kenn ku ci ne booy tukki bëgg nga lu jàppandal sa yoon ba nga am kem na nga ko bëggee kon nag yaa ngi tukki yaa ngi taxaw ci kaw yoon wi oto kat xaw na laa jafe lool fexeel ba lii ñu lay wax nga mën koo jàng insha allah rabbi ndax sa borom subhanahu wa taala jàppandal yoon wi so boobaa nag la ci gën mooy nga jàng ko juróom-ñaari yoon jàngin woo itam dafa am aw jàngin nag nga ko jàngee da ngay tibb suuf wax bisimilah booy tibb suuf nga wax bisimilah tibb suuf si tee ko sa loxo di baamu tëli bi rek di jéggi tëli bi garan ko dema ko ñëw di jàng rabbi maa yasro saa yow jàng ma ak nga tëfli ko ci di dema ko ñëw rek su boobaa nag tëli ba ngay garan di dema ko ñëw du nekk juróom-ñaari yoon nga koy garan waaye lan su boobaa rabbi maa yasro ga ngay jàng mooy nekk juróom-ñaari yoon su la neexee nag nga def ko li ñuy wax peese maanaam tollele juróom-ñaar rabbi yi ak juróom-ñaari yoon ya ngay jéggi tëli bi waaye jéggi tëli bi moom sart la ci nga def ko waaye du sart ci nga natt ñaata yoon nga koy def mën na am nag beneen yoon mu am nuñ koy defee waaye xam-xam dafa yaatu lool moo tax bi ma ci xam daal lay wax te boo ko defee itam insha allah rabbi da nga ci gis lu kawe sa njort ba may nekk ci daara ja li ma ko def du benn du ñaar sama yeneen morom itam lañ ko def du benn du ñaar te gis nañ ci njariñ muy nga tibb sa loxo suuf nga ciy tibb soo ci tibbee suuf nga jàng rabbi maa yasro wax jana xat ba ja bi jaay abdali man li lay xat la ja di ko jàng ba am jeex tawli ko ca la nga xam ne nii mooy suuf sa nga tibboon soo ko ci taflee nag soo boobaa itam doo ko sànni ci benn place waaye nag ngay def da nga koy suy ndànk di jéggawaat tëli bi dem ak ñëw insha allah rabbi de lii ñu wax la képp ko xam ne ni yaa ngi tukki jàpp aw yoon ngir bëgg a dem taxaw di xaar oto wala warawaay bu la yóbbu te mënut am ak jàppandal
ndegam som na borom bi subhanahu wa taala lii boo ko defee te sellal ko insha allah rabbi simili yu néew nga gis loolu fa fekk yóbbaale la insha allah rabbi yóbbu ko nag moo xam na mi demee yaa da ngay fay wala doo fay waaye insha allah rabbi barab boobu nga nekkoon moom dañ la fa jëlee yóbbale ci beneen barab kon loolu lu am solo la loolu tam mënutoon ñàkk ñu taxaw leeral ko ci xasida gi nga xam ne nii mooy xasida rabbi bi maay saraw kon xam naa mbokk yi dañuy yaatal téléphone bi ci 88 628 19 05 88 628 19 05 88 628 19 05 moom mooy gis noonu ci ba Iqra bi insha allah rabbi doo si jaare boo ñëwee rek ñu mën laa dalal woote bi nag seerut loo am rek insha allah rabbi soo ñëwee da ngay mën a daal di tabbi ci jotaay bi loo am lu mu néew ni insha allah rabbi boo ñëwee da nga mën a dugg ci 88 la 628 19 05 88 628 19 05 88 628 19 05 mooy bu mag jokkoo gi 88 628 19 05 88 628 19 05 incha allah ku ci jaar boo ñëwee des na la mun a ubbil nga wax li nga xam ne nii mooy sa yitte benn muy ay gént yow bëgg ama gindeeku wala mbir moo xam ne yaa ngi cay tabbi bëgg ci ama gindeeku wala benn sax muy feebar boo xam ne nii daal nekkoon ci yow ba yàgg ci lool insha allahu rabbi nga bëgg xam lan moo ko war a mën a zaafara wala itam ban yoon ngay jaar ba loola mën a am ak jàppandal ci sa yaram bi ngir nga mën a amaat jàmm mën a delluwaat ci jaamu borom bi subhanahu wa taala ndax kat damay wax ne wér moom ci nit ki la bokk nit ki su feebaree daanaka lu bëree bare su ko mënoon soo xasee feebar du ko mënati kon loolu lañ ko bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax mbokk yi li ma leen di wax yaakaar naa yéen a ngi koy jàpp ñi nga xam ne nii dañuy sottiwaat dañu koy sottiwaat ngir lan bëgg di ci faj soxla jaami yàlla yi waaye am na ñoo xam ne moom daanaka la ñu yor rek nañ cee doxee day doy waar lool noonu la nag gis nga li ñuy wax ni itam nekku ne dañuy tasaare xam-xam wala leneen déedéet maanaam dañuy sàggane xam-xam moo tax ñu koy wax bëgg jaami yàlla yi mën a jariñu ci xam-xam boobu moo tax ñu koy wax bëgg jaami yàlla yi mën cee jariñu bu baax a baax a gis koo xam ne nii yaram woo sëñ bi na mu mel maa di Italie te du xam ne lan moo ko war a mën a saafara ci ay ndoxu siteeg ci koroon xeesal ba yarama mel noonu yàqoog ci koo xam ne nii ndoxu site ma ko jàpp moo waral bu toogee toog bu yàgg bu jógee tànk yi nagam am na ñoo xam ne nii dañuy dem ba jàpp ne def-def la fekk sax du def-def maanaam def-def bi ñu jàpp ne moom la dañ leen di njibar fekk ne du loolu jàngar jo ne ci ñoom rek moo waral loolu ak yeneen yu ni mel am na ñoo xam ne nii mënuñoo am doom da leen a jafe lool ngir lan jàngoro jo ci seen yaram wi benn muy ndoxum siti wala muy faru bu ñu àndaale yooyu ak yeneen yu ni mel day nekk ci nit ki ba pour lam bëgg sax da koy jafe loolu nag nit ki day fexe ba mën cee gindeeku insha allah rabbi ci 88 628 19 05 88 628 19 05 88 la 628 19 05 mu mel ne juróom-ñetti waxtu jot na ba tegal ñeent fukki simili ak ñaar fii si isi jon dem si yàlla Baye Diop waaye jot fële si kër Sëriñ Saliou Mbacké radiyallahu anhu mbokk yi li ci topp mooy wama xalay naa ilal balaaxul mubiinu ajib yaa zamsi yaa ilu bi moom yomb na yombut ndax li tax ma yomb mooy li ngay bind moo gàtt ci saxir waaye nag li muy àndal moo xaw a jafe lool ñu koy leeral ci antenne nit ñi da koo gis ndax lan aw xawaatim moom neexuta leeral mu ne moom xale na ilal balaaxul mu bind ajib yaa zamsi yaa ilu ku bind aaya jooji juróom-ñeent fukki yoon ak ñaar yoon wu ci ne ànd ak tur woowu su mel na ma àggee nga teg ci masala bi muy soo ko bindee pare itam bind xawaatim bi bind sa tur ci digg bi def ko téere wala ndomba takk insha allah rabbi ku ko def say noonu duñ la mënal dara saa borom subhanahu wa taala dana la musal ci noonu waaye nag xawaatim moom daa neexut a tegtale ci ay antine xam naa kon dañu jël la masala boobu jaalaat ci beneen insha allah rabbi
bi topp mooy ban qaalu inna tatayarna bikum la in lan tantahu lanarjumanakum wala yamasanakum min azabun alimun mu ne aaya ji képp ku ñu sàcc sa alal da nga koy bind juróom fukki yoon ak juróom suul ko fi ñu sàcc alal ja su fekkee ka nga xam ne nii moo jëloon alal ja de nekkul ku la ëpp bopp xam nga sàcc da lay ëpp bopp tey da nga yor sa alal bàyyi ko ci barab sàcc bi defaru ba ne tey door a ñëw sàcc la loolu moo tax ñu ne sàcc boobu su fekkee ne ëpp la bopp dañ ngi sàcc soo xam ne nii wala sàcc yoo xam ne nii dañu am sëriñ nga xam ne ba ñuy sàcc sëriñ si ñoo lay wax ne jugal heure tel wala jugal heure sàngam dem soo demee da nga ko fekk la nga xam ne nii moom ngay sàcc tey itam kenn du la jàpp loolu la ko waral mooy lan jamono ba nga xam ne nii jur nga ko ak itam la ngay def ci moom kon itam nit ñi dañoo war di fagaru bañ a toog noonu rek te naan yàlla baax na waaye rek yàlla bay sa tool fexe ba sàcc bu ñëw sa kër itam insha allah rabbi dana mënal dara waaye léegi doomu aadama yu bëree bala ñoo jóg naan dañuy fagaru day fekk ñu njoos leen njoos woowu ñu def la nag mën nañ laa gaañ mën nañ laa bañ a gaañ ndax ki fekk nga toog mu dóor la na la njoos njëttat nga bàyyi ba mu jaaral fi su fi jaaratee naka lay ñëwee lu mu lay njoosee xiir la lay njoosee wala yat la lay njoosee wala kurfañ wala fetal wala xamaa lan la kon defarul ba ko ñëw bëgg laa wax njoos itam du la wax njatteet njoos la njett la moom day doy waar njoos njett nag xam naa ne démb xale yi daane ko foye njoos njatteet waaye njoos njatteet bi ñu ko waxat moom mën nga caa dégg sàcc bi nga xam ne nii dafa ñëw sàcc la ba pare sonal la lool saw yaram diis doo mën a wëri doo mën a def dara wallahi la asim jamono yi 1998 1999 jàpp 2000 ñetti année yooyu yaakaar naa benn la si dama jàppatul waaw waaye ñi may seetaan te dëkk ko côté Saloum lii may wax xam nañ ca dara am na sàcc yoo xam ne ni mos nañ faa ñëw ñett ci ay gétt wala ñeent lañ jël alal ja yóbbu ko diggante xar ak nag te ñooñu pour ñu toppi sàcc yooyu day jafe si ñoom lool waaye mujj nañ dem ba mën a am oto waaye nag oto ba ña doon nettali wax nañ ne dañuy dem ba seen sàcc yi waaye dañuy taxaw duñ mën a dem oto ba day paan wala leneen necc loolu la ko waral mooy lan sàccee jóg guñ jóg te la ci gën a yéeme mooy am na sàcc yoo xam ne nii ba ñuy sàcc bëccëgu ndar kàmm lañ dem sàcc nga xam ne ñaari yoon la waaye benn ba bëccëgu ndar kàmm lañ dem sàcc ba ñu àggee di sàcc fekk sàmm sa di sàcc di sàmm jur ga naka lañ def mooy yeew sàmm yi yemuñu sax di ko yeew waaye dañ leen a dóor naka lañ leen dóoree dañ ko romb nuyu ko sàmm bi fay ko sàcc ba rombaat ko nuyu ko sàmm bi fay ko mu rombaat ko nuyu ko mu ne ko mu wax ci xeram ni kii bu ko fay ndax romb na ñaari yoon di mu ne ma koy fay lu mu bëgg waaye ndekente mbokk yi lañ ci jàngee mooy ki la wax asalaamaaleykum nga ne ko waaleykum salaam ndeysaan ñaanal na la jàmm yàlla na jàmm nekk ci yow itam nga ñaanal ko nga gis ne kon ñaan googu moo taxoon lañ ci mën a jàngatee moo taxoon mëntu dal ci kawam waaye ba mu ñëwaatee ñaanal ko ne ko yàlla na jàmm nekk ci yow mun a teg waxut amiin delloo ko ñaan googu waaye bàyyi ko bokk ci tax ma am occasion dal ci kawam ne ko yow maa ngi leen a yow fa yow fekk ne loolu taxu koo jóg la ko tax a jóg mooy lan jur ga wax ne daal di koy dóoroo yet yeew ba mu ko dóoree yet nag ba doole ji wàññi ko ci la ñeneen ñaar ña jógee ci àll ba ñëw fekk ko fa ñu yeew ko takk loxo yi ci ginnaaw boole ko jur gi jiital ko lan lañ jublu ci boole ko jur gi jiital ko mooy bañ nañ mu ñëw ci dëkk bi di wax ne sàcc si jël nañ jur gi waaye dañoo wax ne dañ ko boole jur gi jiital jur ga ba mu sori ñu door ko bàyyi mu ñëw avant mu ñëw nag fekk na sàcc su raw nañ nga xam ne kon ñoom nii lañ def ngir mën a am jur gi waaye itam sàcc yee itam dañoo fagaru nga xam ne nii oto ba leen di toppi ngir mu jël leen day jafe lool kon nga gis na sàcc yi ñoom itam am nañ ay pexe waaye da ngay fexe ba pexe yooyu nag saa borom subhanahu wa taala mën la caa musal ab jaam day muslu ab jaam day nangoo sabablu
mooy tax saa borom subhanahu wa taala mën laa dimbali ci yu bëree bëree bëri tey jii su ma toogoon fee naan damay waxtaan ci émission rajo bi te ubbiluñ ma antenne bi du sotti ubbil gi ñu ma ubbil antenne bi mooy sabablu gi su ma toogoon fee itam bëgg wax damay jaar ci téléphone mën a ñëw wax wala ma ñëw fii ñu ubbi micro yi ma mën a wax waaye su ma toogoon itam te ubbiwuñ micro yi day det wax ji du jàll ubbi micro googu dama mooy sabablu gi waaye itam ki may diglu ngir mën cee jariñu diglu gi muy diglu mooy sabablu gi wala sa ordinateur bi nga taal dañuy seetaan dañuy déglu wala sa téléphone bi ndax kat nit ki mën naa déglu te du seetaan nit ki mën naa seetaan te du déglu ñaar yu jege lañ te bokkuñ nit ki nag mën na boole ñaar yëpp di seetaan di déglu nit ki mën na de seetaan di déglu nit ki nag mën naa ñàkk déglu ñàkk seetaan ba pare wàcc muy wax noonu kon yooyu itam ay sew-sew yu ne ci biir waaye li leen la jublu wax foofu mooy daal li leen di wax ngeen bàyyi xel ndax ngeen mën ci jariñu insha allah rabbi kon boo ko defee dañu ubbiwaat antenne bi ci 88 628 19 05 88 628 19 05 sëñ Ndongo bisimilah boo ko defee nga yëkkatil ñu fi nga toll. صلاتي ما سناي أنك رديت بك نسيت كما غنيت عن الهناي لك امتدائي يا ذا السلاء يا ذا الفلاء يا ذا الغناي فيك أنادي كل البلاد لذي العباد بان خماي فيك محوت ما قد جنيت فيك ابتغيت خير النماي فيك سحابي فيك إيابي بلغت ربي لك انتماي صصت هبي هت جنابي بلا كآبي ولا أبائي يا خير مائي مع الجناء مع المساء والرسباء أنت حبيبي يا من أبيبي بلا عيوبي ولا سباء يا خير وائي يا خير رائي يا خير دائي لذي السماء يا خير وائي يا خير رائي يا خير دائي لذي السماء سلام عليك بمن لديك مضي عليك إن رماي عليك السلام دهبا وكرم jërëjëf sëñ Ndongo baarakallah mbokk yi xam naa ne waxtu yi kon mi ngi mel ni mi ngi doxantu ndànk-ndànk di xotti jëm ci jeex ci temps bi nga xam ne ni moo lañu war def waaye nag des na tuuti nan sant naa sëñ bu mel ni nga mel yombuloo sant nan